sunu gouvernement ñemewuñu taxaw manifestement ne daganal nañ ko, mais daganal nañ ko bu yàgg. daganal nañ ko ci loi constitutionnelle muy loi bu rëy article 25 su ngeen fi jógee ngeen liir ko incha allah. képp ku am WhatsApp mën na ko jox ñi yor wàllu organisation bi pour ñu envoyer leen documents yi ci aju yépp yi wane ne gouvernement bi daganal nañu góor jigéen ak jigéen góor ci suñu tur nag ñun jullit ñi, ci turu xalif généraux yi fi teew lañ ko daganalee, ci turu njaboot gi yépp lañ ko daganalee. ndax kat bërki démboo Njaay président de la république Macky Sall amul woon capacité mën a taxaw dem ba itélé ca France ñu koy laaj ne ko waaw mbirum góor jigéen ñi mbaa am nañ droit d'organisation et de réunion et de manifestation, mu ne leen bu baax am nañ ko. te mooy le président de la république sunu président ñun ñëpp wane foofa ne ñoom góor jigéen ñi am nañ droit bi. xale bi yoroon microcentral bi wax na fii léegi na fukki association ak juróom-benn mu ngi fi, waaye dañ ciy teg ne am na yeneen lu mat juróom-ñeenti association yoo xam ne tegee na ci. lu mu tuuti tuuti actuellement ci Sénégal li fi nekk ci ay organisation ngóor jigéen dem na ci presque ay 30. ngeen bàyyi xel loolu lépp nag ci seen tur. sa tur yow imam, sa tur yow sëriñ daara, sa tur yow xalif général, sa tur yow taalibe, sa tur yow jullit bi ci lañ daganalee ngóor jigéen, ci la ñuy joxe autorisation yi. loolu muy benn. maa ngi doon ci wax ne daganal nañ ko ci loi constitutionnelle article 25 luñ fa wax dañ ne bépp citoyen, kon képp kuy citoyen rek chrétien bi jullit bi athée bi dañu ko tenir mu war a respecter la constitution, war a respecter loi ak règlement yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. mu teg ca nag ne noonu ni lañ la tenir nga war a respecter les droits d'autrui. autrui mooy kan? mooy ku dul yow rek dugg na ci autrui. autrui nag góor jigéen a nga ca biir moo yow yilimaan bi yéen a bokk sañ-sañ. te France fa mu teg tànkam fa la Sénégal teg tànkam. mbaa yëg ngeen ne foofa ca France àgg nañ ci ay yilimaan yuy takk sëyu ngóor jigéen ca biir jàkka ya. dem leen ngeen bind lido 8 yilimaan la góor jigéen la jàkka ja muy jiite dañ fay fas ay sëyi ngóor jigéen. ñu jox ko bépp possibilité nag à l'échelle internationale mu koy campagnal di ko doxal di ko waxal. moo tax ñun li nuy dund ma ne mbamb réew yi foo ko àpp romb na ko. bu ko defee nag maa ngi leen di wax ne yéenay doole. état man la yow la ñun peuple bi la ak sunuy loi ak sunu suuf ak sunu ndox loolu la ñuy tuddee état. kon bu kenn bàyyee xel ne lii nuy def engagé wut ko, lépp luñ fi def la engagé. loolu muy benn. kon ñun ñëpp ñoo dugg ci biir bàkkaar bi, ñun ñëpp la ñeel. léegi nag li ci des mooy fulla ak fayda. ndax it kat lii nuy tuddee gouvernement ñoo leen jox maanaam ay mandataire lañu, dañ leen a délégué rek ñu war a dem ci sunu tur. nit ki nag boo ko jàppee comme surga mu ñëw bëgg a installé ci kër gi loo xam ne bëgguroo ko gërëmoo ko, na nga ko seppi ni weñ ci soow teg ko fële. tànn njiit loo xam ne fa nga bëgg fa lay jaar. adduna dafa dépassé fu ñuy imposer dara, amatul kenn ku mën a imposer kenn leen. loolu adduna daf ko passé. sunu volonté